daleen ak jàmm ci Sen Sports 221. Europa League gannaaw bi ñu joué 16e de finale yi jamono yi xam nañu yan équipe ñoo qualifié ak yan équipe ñoo toog bu dee ci suñu gaynde yi 6 ñoo nekkoon ci 16e de finale yooyu de 2 ñoo qualifié waaye 4 toog nañu. bu dee Koulibaly ak Napoli Koulibaly gannaaw bi bu utee match bu njëkk ba tey jii ci teewaayam Napoli dal dinay dóor Granada 2-1 waaye doyul ndax dañoo ñàkkoon ci match aller ba 2-0 ci absence u Koulibaly. keneen ku toog mooy Youssoupha Badji ak Bruges tey jii Dinamo Kiev moo leen fekk dóor leen 1-0 gannaaw bi ñu match ni loon ci match aller ba 1-1 kon Youssoupha Badji moom itam toog na. Abdoulaye Seck ak Antwerp ñoom tey ji dañoo ñàkk ca kanamu Rangers 5-2 gannaaw bi ñu leen dóoree woon ci match aller ba kon Antwerp bu Abdoulaye Seck Rangers daf ko dóor aller ak retour ñoom itam toog nañu. Boubacari Soumare ak Lille tey ji ñoom itam toog nañu gannaaw bi nga xamee ne Ajax daf leen dóor 2-1 jamono yi ñoom itam toog nañu. kon ñaar rek ñoo jàll ci suñu gaynde wala boog ci sénégalais yi mooy ki nga xamante ne mooy Abdallah Sima ak Ousseynou Abdallah Sima ak Slavia Prague nga xamante ne ñooy surprise package bi ndax jamono yi amul kenn ki nga xamante ne séntu woon na leen fii tey jii gannaaw bi nga xamee ne dañoo match ni loon ci match aller ba seen diggante ak Leicester City foofu la ca Tchèque tey jii Slavia Prague dafa fekk ji ñi nga xamante ne ñoo di Leicester City foofu la ca England ci seen stade di King Power Stadium daal di leen dóor 2-0 Abdallah Sima tey jii mu def match bu rëy ndax moo dugal deuxième bii bi nekk tir bi nga xamante ni kenn xalaatul woon ne bal bu mel noonu dina dugg ki nga xamante ne mooy Schmeichel waaye mu dal di koy dóor bi nga xamante ne yërëmu ko daf ko forcé dal di dugal deuxième bii bi jamono yi loolu moo waral ba ñi nga xamante ne Slavia Prague dal di dóor Leicester City ci seen biir dëkk éliminé leen jamono yi qualifié ci li nga xamante ne mooy 8e de finale yi. keneen ku qualifié muy Ousseynou ñoom gannaaw bi nga xamee ne dañoo dóoroon ci match aller ba seen diggante ak PSV Eindhoven tey jii doon match retour bi dañoo dem fekk ji PSV foofu la ca Hollande waaye ñu dal di leen dóor 2-1 Olympiakos moo ñàkk 2-1 waaye dal di qualifié jamono yi Ousseynou ak ki nga xamante ne mooy Abdallah Sima mooy ñaari Sénégalais yi nga xamante ne ñoo des ci 16e de finale yi wala 8e de finale yi Europa League yi. club yi nga xamante ni jamono yi ñoo qualifié ci 8e de finale yi Europa League yi Ajax qualifié na Villarreal Rangers Arsenal Molde Granada Shakhtar Donetsk Manchester United AS Roma Dinamo Zagreb Slavia Prague Young Boys Olympiakos Dinamo Kiev Tottenham ak AC Milan li mooy club yi nga xamante ni qualifié nañ ci 8e de finale yi amul taxawaay Europa League moom amul noppalu dinañ ko tirage ci nu mu gën a gaawee ñu indi leen li nga xamante ne mooy fixture yi di match yi nga xamante ni moo war a xew ci Ligue Europa bi.